mbokk internet yi ñu ngi leen di chat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak demi-finale yu Copa yi dinañ ko tàmbali jàpp leen bu baax ci mercredi bi mooy que premier match bi Argentine contre Canada à partir des 0h kon kooku di Lionel Messi bi ñu ngi doon ruuma naan daa amee gaañu nekkul en forme waaye lépp jàppandi na muy soxandikoo ci kayitu xibaar yi et que nag ci palmarès Copa yooyu Argentine moo ëpp ay raaye am na 15 même nombre que Uruguay. Brésil dañ moo toog ci ñetteelu toog bi ak 9 trophées kon raw nañu ay Paraguay, Chili, Pérou ku ci nekk am nga 2 et que kooku di Gareth Southgate ji dañu may ñu utali nag foofee ci Europe. moom mooy sélectionneur biir moo ëpp nag ay match ci joŋante yu euro yooyu et que nag sans pour autant mu ñàkk ci temps réglementaire bi 12 matchs 7 victoires 5 matchs nuls kon ñu ko dóor yëpp ma rappel ne ay teg dóor la et que ci noonu seen ay demi-finale nag dinañ ko tàmbali ci mardi bi à partir de 19h Espagne contre France ñooy laale. ci wàllum statistique ñi ngi fësal Kylian Mbappé mooy jour bi gën a gaaw ki toog ci ñaareel toog mooy Ferran Torres. Espagne nag bés bu gagné nag waa France. voilà dina am 6 victoires yi nga xam ne voilà dafa tegloo ak luñ musul gis ci taarixu euro. Alvaro Morata nag dafa yëkkati ay kàddu mën naa ne loolee dafa jur polémique nag ndax lim ko waxee mu nekkaat doxal foofu ci Espagne mën naa la cër bi nga xam ne nag moom lañ la waroon jox voilà nag demeegul noonu ba tax na mi ngi xalaat après li nga xam ne kat mooy euro bi dina aj ay goraasam. kii nga xam ne mooy Pedri confirmé nañ ne moom dina toog ñetti semaine laata mu ñëw ci jonte yi. coéquipier bi ngeen mooy Araujo bi dafa may gaañu ci Copa bi seen jonte bu ñor amal contre Brésil ngi fësal moom au minimum wala boog maximum 2 mois kat dina ko toog du mën a doxal. et que nag FIFA nag dina ndàmp waa Barça ci blessure Araujo boobee comme Pedri ma ko fësalee bu matee 28 jours la waa UEFA dinañ jox ay ndàmp. et que ñu wéy la xibaar yi wax asilëf li gën a fës foofee ci Espagne jàpp leen bu baax kooki di Laporta mu génn wax ci làmmiñam mu ne ci wàllum koppar nag duñ am benn jafe-jafe pour dalal kii nga xam ne mooy Nico Williams loolee kat li muy firndeel mooy que dinañ teg clause obligatoire bi mooy tax mu baaw ci Atlético Bilbao kon loolee une bonne nouvelle la nag pour les supporters catalans yi nga xam ne jàpp leen bu baax moom mbir mooy Nico Williams benn bëgg dong la am mooy mu rejoindre kooki di Lamine Yamal bu ko defee ñu wane seen bopp ci club boobee kon kii nga xam ne mooy dëkkookat mi ngi liggéey ci dossier boobee bu ko defee lépp mën a yemb ci ay bés yuñ dugg nii. et que nag Barça ginnaaw gi Thiago Alcantara bu mu ajee godaasam ngir retraitam ginnaaw ba mu amee fanweeri at ak ñett jàpp leen bu baax ñoom nag ñu ngi liggéey bu ko defee mu rejoindre son club formateur boobee waaye dafay bokk ci staffu Hansi Flick moomee nee na benn yéene dong de moom la mooy kii nga xam mooy Andreas Christensen mu teg ko ci défense mu doxal xam ngeen ne moom benn polyvalent la kon doomu Danemark boobee buñ mayul dinañ ko gis mu doxal ci charnière défensive des Catalans. et que jàpp leen premier match bu Barça ci liir mooy Liga e-sport bi contre Valence pour la saison 2024-2025 kon kooku di Hansi Flick voilà dina doxal match boobee 106 jours yi am ne fësal nañ ko bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi lu ci mën a jaar yu as mooy Gavi, Pedri, Frenkie de Jong, Fermin, Araujo wala boog peut-être Roberto bien bés bi ñu ko prolongé wul mën na fa bawoo kon kii nga xam ne moom mooy Christensen mooy nekk ci défense bi ci milieu bi kooku di Ilkay Gundogan moom lañ xalaat. boo soxandikoo ci Fabrizio Romano kii nga xam mooy Joao Félix benn yéene dong de moom la am mooy mu desandi ca Barça cet été comme ni nga ko fësalee ci làmmiñam. Girona nag benn mbébét la ñu am mooy ñu recruter kooku di Romeo bés buy jóge ca Barça waaye nag en tant que agent libre lañ ko bëgg a dalal ndax bëgguñu dépenser benn koppar bu ñu soxandikoo ci Catalunya rajo. Saúl Ñíguez doomu espagnol boobee dafay signé ci FC Séville moom miir mooy joueur Atlético Madrid boobee naam contrat bi dafay dem ba 2026 avec les Colchoneros kon dina quitter club boobee pour rejoindre Séville. Atlético Madrid boobee bokk na ci club yi nga xam ne jàpp leen bu baax ñi ngi xuus bu baax ci dossier bu Conor Gallagher doomu anglais boobee actuellement mi ngi ci Europe bi ek sax Atlético Madrid mi ngi en contact ak Chelsea bu ko defee lépp mën a yemb ci ñaari pàcc yooyee ñu mën a amal transfert boobee bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano waaye nag liñ fa sax mooy ko du yomb dara ndax Chelsea kat koppar yéen mu ngoy sàkku ci doomu anglais boobee xaw na takk lool ci club espagnol bay waaye loolee des na ko toppandi.
foofee ci Real de Madrid kii mooy Florentino Pérez moom mi xam ngeen ne am na 77 ans waaye moom nag amul benn problème physique kon moom voilà dina jàppandi bu ko defee kat mu présenté waat candidature am voilà nag pour mën a wéyale ci club merengue boobee kon élection yi war nañ ko amal 2025 doon nañu ruumanaat muy soxandikoo ci relevo naan voilà nag dafa wala ci retraite am waaye nag moom nee na noppeegul pour bawoo ci club merengue boobee waaye Real nag nee nañ bés bu kii nga mooy Alphonso Davies mënuñu koo jënd ci été bi dinañ bàyyi nag ba mu doon benn agent libre comme ni ko defee ci Kylian Mbappé man ka dalaate duñ ci def benn koppar. fësal nañ ne Liverpool bëgg nañ lool kii nga mooy lii ni yoro waaye nag dafa fekk ne joueur français boobee nag benn mbébét la am mooy mu doxal ci Real de Madrid ci noonu bu ñu soxandikoo ci xibaar yu Rodra mooy ka kat club merengue boobee actuellement ñu ngi ci waxtaan yi ak waa Lille bu ko defee ñu teg benn montant bu situé entre 40 à 50 millions d'euros waaye clubam bi nga mooy Lille ñoom 64 lañ sàkku ci défenseur français bi nga xam ne football am na ci moom yaakaar ek moom firndeel na ko ci biir terrain bi. ek Real nee nañ kat noppeeku jàpp leen seen ëllëg dañ koy waajal bu baax ba bu ko defee ñu wéyale di dominer Europe kookee di Florian Wirtz bi am ne doomu allemand bi am un jeune crack bi nga xam ne dafa wane boppam nag ca Bayer Leverkusen ñoom am nañ yaakaar kat bés buy quitté Bayer Leverkusen dina leen rejoindre naam ñu ngi ciy jëlante mbagg ak waa Barça waaye nag bu atum 2025 nag dinañ baral seen ay jéego bu ñu soxandikoo ci sport. ek kookee di Kepa bi am na Chelsea moo leen ko abaloon jàppale bu baax Chelsea dañoo nekk ci yoonu jaay ko nag ci noonu nag benn équipe bu mag ci Arabie Saoudite lu ci mel ne Al Ittihad jàppaleen bu baax nag def nañ benn offre bu mucc ayib ci doomu espagnol boobee mu ngi soxandikoo ci Marca ñu utali foofee ci Angleterre descendre ci club Blues boobee kookee di Enzo Maresca ci ay kàddu mu ne dina jéem voilà def nu mën ngir voilà xeex bu ko defee mu nekk ci club yi nga actuellement ña nga ca kaw foofee ca prime mooy club yi fa gën a mag ek Chelsea bokk na ci nag waaye nag dina def lu mën bu ko defee kat voilà ñu mën a xeex jël ay raayam delloo Chelsea fa mu nekkoon. Aston Villa nag ñi ngi positionné ci course pour signer kii ngeen mooy Federico Chiesa club bi nag mi ngi ci waxtaan yi ak ñi nga xam ne ñooy ay représentant bu ko defee lépp mën a antu muy soxandikoo ci Keur Sport. situation bu Casemiro nag amul benn coppite ca Manchester United buy soxandikoo ci Fabrizio Romano ñoom noppee nañ ko jaay nag ek nag ci noonu waxtaan nañ ñu koy wéyale ak yenn club saoudien yi. ginnaaw gi demam boobee dinañ dalal nag benn jour bi am na club yu bëri ñu koy xëccu muy U23 Joshua Zirkzee jàpp leen bu baax nag muy soxandikoo ci Di Marzio. Manchester United nag voilà xibaar nañu waa Bologne dinañ fay lii mooy clause libératoire bu doomu néerlandais boobee ñu xayma ko ci 40 millions d'euros et que sur le plan personnel mooy que ci condition yi nga ne moom mooy tax mu ñëw fa nag Fabrizio Romano indi na ci ay leeral mooy ko joueur boobee nangu na et que kii nga ne mooy Adrian portier espagnol boobee quitté na Liverpool ko léegi benn agent libre la. Job Bellingham benn moom mooy le petit frère de Koundé jàpp leen bu baax mu ne nag dafa bëgg a descendi foofu ca Sunderland nag au moins nag benn saison bu ko defee mu gën faa wane boppam pour rappel club bi mooy Crystal Palace ak yenn ci club yu English Premier League nag ñu ngi koy piis ay bët mooy soxandikoo ci Fabrizio Romano waaye les Eagles yi ñooy Crystal Palace ñoo ci gën a yëngu. Chelsea actuellement mi ngi ci contact gi ak doomu allemand bi mooy Karim Adeyemi bu ko defee mu ñëw foofee doxal. ek ñu wéyle xibaari Arsenal nag contacté na wala Wolverhampton pour bu ko defee ñu mën leen jaay kuñ naan Dan Bradley doomu anglais boobee waaye nag les Wolves jàpp leen bu baax pour ñu jaay seen portier bi am na fanweeri at voilà faw ñu def benn offre bu mucc ayib bi nga xam ne dina leen doy. Southampton nag jege na lool signé waat kii nga ne mooy Danny Ings doomu anglais boobee attaquant la nag pour 6 millions d'euros mu bawoo ca West Ham mi roon moo fësal xibaar boobee. ca France yi gën a fas yéene xibaar moom mi mooy désert bi tàmbali naa liggéey yi ak waa Marseille ak yenn ci ay joueurs ci noonu nag bëgg nag gën a dooleel équipe bam boobee ci noonu nag yëngu nañ bu baax ci dossier bu Mason Greenwood boo ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano mi ngi fësal kat Marseille mën nañ leen ko abal ñu tax ci nag benn clause d'achat bi nga xam ne bés bu fa doxalee voilà c'est obligatoire faw ñu jënd ko waaye nag bés bu ñu koy jaay dinañ ci amal pourcentage loolee actuellement la ñuy waxtaanee. waaye nag le média français bi nga xam ne mooy RMC moom kat mu ne voilà transfert bu Greenwood boobee ca Manchester mu bawoo ca Manchester United mën nañ ko xayma ci 25 millions d'euros ak i mbaxus
bu ko defee Marseille mu doon seen jour waaye comme ni ko Fabrizio Romano fësale mooy que mën nañ leen ko jaay waaye bés bu ñu ko jaay beneen club dinañ ci am pourcentage comme yéen ci ay club nañ koy amalee. Lazio naam yëngoo nañ lool ci dossier bu Greenwood boobee seen président bien moom mooy Lo Tito mu nekkat naam bëggoon nañ ko wala boog ñu ngi woon ci yoonu amal déggoo ak waa Manchester United waaye après lépp ko bu suuf waaye li leer ba la ñoom kat pare nañ ci doomu anglais boobee ek ñi ngi xool joueurs yi nga xam ni ñoo ko gën a xarañ ñu dalal ko ci club italien boobee loolee la fësal. bu ñu soxandikoo ci Sky Italia AC de Milan def na benn offre bu njëkk bu ko defee kat waa Tottenham jaay leen kooke di Emerson Royal waaye nag liñ valoriser joueur boobee mooy que Tottenham li muy laaj ak ñoom lañ teg valeur nag xaw na néew lool ba tax dinañ ko wéyle bu ko defee ñu amal déggoo. foofee ci Allemagne Kim Min-jae bi nga xam ne ñu ngi ruub mën a quitté club bu Bayern boobee waaye doomu coréen boobee jàpp leen bu baax noppeegul naan dafay quitté kat club bavarois boobee ndax xalaat ñu ngi ko doon annoncé ca Inter de Milan moom kat dafa xaatim pour rappel ak club bavarois boobee contrat buy dem ba 2028. ek ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi moom benn mooy Zlatan Ibrahimovic xam ngeen ne bokk na ci ñi nga xam ne dañuy am ndogal ca AC de Milan mooy que boole nañ ko foofee. jàppaleen moom nag lim def leen dong la nëbb ko nag xam ngeen ne moom dëgg du ko raay mu ne jour yi may bëgg lim yi muy Divock Origi ak kooke di Fode Ballo Touré rek nee nañ bokkatul seen ay plan mooy que club bu AC Milan boobee ba tax na kat dinañ leen yóbbu ci équipe yu ndaw yi mooy que u23 ak u23 boobee dafay tollal Série C mooy que 3e division italienne kon Fode Ballo Touré bu amul club foofee lañ koy yóbbu ek moom valeur marchande xayma ne nga ci 3 millions d'euros xanaa kay ñu ñaanal ko rek. mu am club waaye nag 3e division vraiment nag il mérite plus. et que ñu wéyale xibaar yi desandi ci suñu gaynde yi moom mi nga ne mooy Boulaye Dia xam ngeen ne transfert am ñu bëri moom la ñuy xaar annoncé woon nañ club bu ci mën a Lazio bi ñu ngi romb naan mën nañ jaay kooku di Immobile Boulaye Dia ñëw remplacer ko waaye beneen club bi am dafa qualifié Ligue des champions benn mooy Bologne muy soxandikoo ci Gazzetta dello Sport jàpp leen bu baax ci dimanche bi lañ fësal ne voilà yëngu nañ ci bu baax a baax bu ko defee kat ñu mën a dalal l'international sénégalais bi nga xam ne jàpp leen coach su actuel bu waa Bologne bi nga xam ne mooy u23 ku ko safoo lool la ndax mu nekkat benn joueur bu gaaw la bi nga xam ne voilà dafay lakk ci yi xam na kon lii nga xam ne mooy le sommet des filets kaddu yooyee mi ngi ko doon yëkkati ba mu yore Fiorentina Boulaye Dia jàpp leen ci match boobu mu dugaloon 3 bi mu wax lu ne mel en conférence de presse kon kaddu yoom yooyee naam yàgg na lool waaye voilà taxul benn yoon mu safookat la talent sénégalais bi ñu ngi fësal ci 50 match yi mu dox ak Salernitana dugal na 20 bi amal 6 passes décisives xam ngeen ne saison bu daa amoon na fa jafe-jafe ci xëccoo bi doxoon ci moom ak Salernitana bi dañoo bañoon ba tëdd ci suuf ne dañ ko jaay waaye actuellement ñu ngi koy valoriser entre 15 à 16 millions d'euros mooy que plus de 10 milliards de francs CFA bu ko defee kat ñu mën ko jaay jàpp leen bu baax le plus rapidement possible ndax xam ngeen ne mu toog fa ay jafe-jafe dongukat mooy doxaat seen diggante kon Boulaye Dia voilà ñu ñaanal ko lépp antu nag bu mënoo dem Lazio utali ci Bologne bi nga xam ne d'autant plus que dañuy doxal Ligue des champions. Real Betis levé nañ option d'achat bu Souleymane Faye bi nga xam ne jàpp leen bannaa mi ngi woon ci équipe réserve bi wane boppam nag kon contrat boobee dafay dem ba juin 2028 pour le champion d'Afrique. ñu jeexalee xibaar bi moom mi may Abdallah Sima doon nañ fësal na dina delluwaat foofee ca Brighton ek bu ñu soxandikoo ci wiw sport mooy club bi mooy Glasgow Rangers bi nga xam ne jàppale am nañ bébét nag garder waat ko waaye loolu yëpp dafay aajo ci ay waxtaan ak club anglais bi am na seen bébét mooy ñu dalal l'international sénégalais ek ñu bëri kat loolee lañ ko yéene nag pour plus de visibilité moom mi nga xam ne wane woon na boppam nag ci saison bi génn bi naam amee woon na gaañu de waaye 16 bii la dugaloon kon bu amoon gaañu mën na romb kat statistique yu ni mel pour rappel moom ak club bu Brighton boobee contrat bi nga xaatim na fa dafay dem ba juin 2025 kon déwén incha moom la war a jeex kon jàpp leen bu baax nag naam mi ngi foofee ca Brighton waaye moom fàttewul benn yoon jaloore yi nga xam ne amal na ko ca Rangers ndax moom mi ngi doon fësal benn vidéo bu ñu soxandikoo ci U Sport muy fësal ces moments forts ci saison bi nga xam ne génn nañ ko loolee voilà nag mën naa lees entendre kat il se pourrait que mu delluwaat foofee doxalaat waaye li ci leer ba leer mooy loolee des na ko topp di ñu taaxil ko ci U Sport kon gars yi cant ak ngërëm ñenn leen di leen jaajëfal ba beneen yoon ci yeneen i xibaar sur Sport 221.